touba.net site bi ànd ak yéen ci lépp luy xew-xewu diini moo xam muy Touba, Tiwaawan, Xaadir, Laayeen, Ñaseen, Canaba, mboolem xew-xew yi xew ci ëttu këru diine yi touba.net dina ci ànd ak yéen. ci lépp lu wéy ci dund gi ak lu jàll akuk dogu ci bàyyi bàkkaar ci lu jublu su ci sunuy waxtu ak fexe jëf-jëf ju baax yoo xam ni danañ ci amee ak texe akuk tedd nga képp ci nun koo xam ni danga bàyyi àq ci àq sunu borom yi war na nga dabaatal ko balaa faat képp ku nuur ci bàkkaar ak bàkkaar ba lu mu tuuti tuuti war nga koo tuub te jéggulu ko yàlla bala ñoo àgg ca bis ba nga xam ni tooñkat yi dañuy jàpp ci seen kawari jë ak seen cati ndëggu di leen diri jëme ca sawara kon képp koo xam ni ameel nga sa mbokkum jullit àq moo xam danga koo tooñ ci deretam wala ab deram wala alalam nanga ko sàkkoo dagan lu fii sàkku koo fay wala mu jéggal la ko bala noo àgg ca bis ba nga xam ni bu ñuy fayante ci ay jëf rek lañuy fayante mbokk yi hadiisam yi boo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénkaane na ci juróom yu am solo loola mooy nan njëkkanteeg ak waxambaane ku toll sa digg doole na nga daw jëm ci jaamu yàlla te xam ni màggat mi ngi ñëw ku wér na nga farlu ci jaamu yàlla te xam ni wéradi mi ngi ñëw ku féex na nga farlu te xam ni soxla yu bari mi ngi ñëw kuy dund na nga njëkkante ci sa dund te xam ni dee mi ngi ñëw kon juróom yooyu ku ko fonk sunu borom dana la jéggal say bàkkaar dana la bokk ci ñi muy teral sunu borom nag dële na ci alxuraan ak njéggal ci képp ku jëf sabab ya te wattandiku lépp luy alke bu ñu demee ca sóoratu Taaha ca aayab juróom-ñett fukk ak ñaar ne waxal sama jaam ni man ab jéggale waa kon laa waaye kan laa jéggal mooy koo xam ni daa tuub te gëm yàlla ba noppi di déw ci jëf ju baax te aw ci yoonu jub mbokk yi sunu borom mi ngi wax ci hadiisul qudsi mooy waxi sunu borom joo xam ni yonent bi moo ko nettali mu ni yéen sama jaam ñi dangeen may tooñ ci guddi yi ak bëccëg yi waaye damay jéggale bàkkaar yépp jéggulu leen ma jéggal leen kon fu nu toll faaw nuy soxla woo njéggaluk sunu borom mi nga xam ni moo xam li nëbbu ak li feeñ kon nañu sóobu yoonu tuub ak ay sababam te bari lu nuy tuub te tuub googu ñu def ko tawassul ñaan ci yàlla lépp lu nu bëgg bari na tuub ku sunu borom nangu bari na ku ñaan sunu borom wuyu la ndax moom du tas yaakaar yi kenn ku ko yaakaar kon li nu war nun jaam ñi mooy di ko ñaan ak di tuub dellu ci moom bu ko defee ak nangu ci moom la nekk li nu war nun jaam ñi mooy sellal jëf ngir yàlla ak matal ko te xam ni aku nangu akub yool ci yàlla la nekk jaami yàlla yi nu nag yéen ñépp yàlla na nu yàlla ubbil sunuy xol tàbbal ci ngëm yàlla gu mat sëkk yàlla na nu yàlla jéggal sunuy bàkkaar yàlla na nu yàlla may lépp lu nuy sàkku ci àdduna ak àllaaxira sunu boroom a ngi wax ci aaya bu tedd bii ci sóoratu Sumar muy aaya bi nga xam ni bokk na ci yi ëpp yaakaar ci alxuraan sunu boroom daa wax ni yéen sama jaam ñi yi nga xam ni dangeen a tooñ ba tiit ci seen bopp bu leen naagu mukk sama yërmaande bàkkaar yépp laay jéggale jéggulu leen ma jéggal leen kon tuuba ngi noonu
muy ponk ci ponk lislaam yi nga xam ni yi ngi bokk ci yi gën a war ci diine ji kon nan ko fonk te di ko tawasul suñu digg ak suñu borom te di ko ñaan lépp lu nu bëgg ci àdduna ak alaaxira nu nag yéen ñépp yàlla na nu yàlla boole ci ñi nga xam ni bu ñu déggee wax danañ topp la ca gën a rafet aqulu qawli haza wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin. taalibe yi képp ku bëgg information du la raw moo xam ci diine ba actualité ak lu mu mën a doon yomb na da ngay bës s'abonner bës cloche de notification bi abonné fii ci touba.net. touba.net une chaîne d'actualité culturelle religieuse et information. touba.net la voix du mouridisme.